أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلام على رسول الله ومن والاه ñu ngi nuyu ñëpp dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ziar bu baax a baax mboolem ñuy teewlu Alxaqiqa TV tey topp suñu bind yi nga xam ne ñu ko ci amal mu jëm ci téere Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi mu tuddee Faydul Ghanim moo ni ci jàngale tawxiid muy pas-pas. tey ñu war a dugg ci buntu al iman bi xalqil janna mooy gëm bind gi yàlla bind àjjana. sëriñ bi di wax ne wa wajaba i'tiqaaduna anna al jamil xalaqa jannatan li faa'ili jamil mu ne wa wajaba war na i'tiqaaduna suñu fas wa wajaba te war na i'tiqaaduna suñu fas maanaam suñu gëm annal jamil naka aji taaru ja di suñu boroom xalaqa bind na jannatan àjjana li faa'ili jamil ñeel ña nga xam ne ñooy defkati jëf yu rafet ja ñeel ña nga xam ne ñooy defkati lu rafet. kon daal bokk na ci li ñu war a gëm mooy ñu fas ne suñ boroom bind na àjjana ñeel ñi nga xam ne ñoo def lu baax. waaw aaddaha daara xuludin abada lil muminina laa yarawna kabada. sëriñ bi ne aaddaha suñ boroom moomu di ajitaaru aaddaha waajal na àjjana waajal na ko moom àjjana daara xuludin muy kër gu sax kër gu dappet abada ba faw kër gu ñuy sax ba faw lil muminina ñeel way gëm ña. kon yàlla nañu yàlla defal ngëm gu mat sëkk muy di sëriñ bi di jàngale ci téere bi nii. kon loolu am solo la li lay yóbbu àjjana te di la fa saxal mooy ngëm. mu ne lil muminina ñeel way gëm ña laa yaraw na lu ñu gis mukk foofee kabada tiis xewal rek lañ fa gis waaye duñ fa gis tiis waaw duñ fa gis coono duñ fa gis coono. kon daal suñ boroom àjjana joojee kër la goo xam ne boo bëggee xam lan mooy àjjana mooy kër gu sax la kër gu ñuy sax goo xam ne suñ boroom da ko préparé waajal ko ak i xéewal ñeel ña ko gëmoon war leen caa tabbal duñ fa gis benn coono waaw coono jeex na waaw ak nguur kay la gu mag a mag wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. sëñ bi ne wa annahum akramahum bin nazari li wajhihil karimi fiha fanzuri. mu ne dolli ca nag wa annahum lay mbir ñoom way gëm ñooñee akramahum teral na leen moom suñ boroom bin nazari ci xool li wajhihil karimi jëme ca jëmmam ju tedd ja loolu neexati na ndol leen lu am solo ngi noonu. àjjana ndeke buñ ca dëkkoon rek sax fa di xew lu neex na loolu dara dàq ko waaye nag li ñu ci dolleti itam masha Allah kawe na lool. waaw nee nañ sax moo dàq àjjana yàlla nañ ko yàlla defal. xool jëmmi suñ borom ja fiiha ca biir àjjana fanzuri mu ne kon ay waay xoolal waaw fanzuri kon loolu itam ci xéwale àjjana yi la bokk mooy suñ borom teral waa àjjana mosal leen ñu xool jëmmam jënam taaroo ak na mel. ndax moo tax sax sëriñ bi jëfandikoo fii turu aljamil aji taaru ja taar boobee de ku ko gis rek xam ne ma soo gisul taar ndax taar boobee mooy cosaani taar yi yëpp taar boobaa bind taar yi kon nu mu war a mel yéem na. loolu nag la suñu borom di wax ci alquran ne wujuhu yawma izin nadira dina am ay xar kanam ëllëg yoo xam ne dañuy nëttax belli ñu ne ko lan moo tax mu ne ila rabbiha nadira seen borom la ñuy xool koy xool sa borom ju kawe ja ak taar ba wax dëgg fa yàlla sa kanam dina naat lool. nañ ko yàlla defal. waaw waxaat ne lilladina ahsanul husna ñiy def lu rafet lu baax am nañu àjjana ñu ne ko ak lan mu ne wa ziyaada ak ndolleen loolu yonent bi nee na mooy jàkkaarloog suñu jëmmi borom. teg ci ne di ngeen gis seen borom ni ngeen gisee weer wi waxam ko saxaaba yi ni ngeen jàkkaarloog weer wi nii di ko gis di ngeen gisee noonu seen borom. yàlla nañ ci yàlla boole. sëriñ bi ne wa tilikal jannatu minha uhbita lil ardi aadamu nabi fa habata. àjjana kon ndeke du lu ñu
lu ñu doog a bind wala lu ñu bindagut yàgg lu am la bu yàgg yàlla yàgg na ko bind ndax lan mu ne wa tilikal jannatu joo jële àjjana minha wala uhbita wàcce nañu aadamu suñu maam aadama annabi may ku ñu sol ka yonent ba fa habata mu wàcc lil ardi jëm ci suuf si kon daal ca àjjana joojee sëriñ bi nee na ca la ndax bañ bindee aadama ba noppi suñ borom bind ko ba mu taxaw mu def ci ruuga da ko terale dugal ko àjjana terale ko loolu yi jëlee am lu mu ko tere nag ca àjjana joojee bañ ko laalee fekk yàlla dogaloon na loolee mu dal di suñ borom daal di koy wàcce ci suuf suñ borom sëriñ bi ne salla alayhi wa ala al awlaadi al mursalina malikul biladi salla yàlla na dolli xéewal yàlla na dolli maanaam njëggal alayhi ci moom wa ala al awlaadi ak mboolem njabootam nga moom aadama al mursalina ñooy ay yonent malikul biladi kay borom réew yi suñ borom mi bind àdduna bi yëpp di borom réew yi ci nekk kon suñ borom moomu yàlla na julli ci yonent yàlla aadama am dolli ko teraanga ak mucc ak mboolem yonent yi nga xam ne ñoo soqakee ci moom sëriñ bi ne ahbatahu xalifatan bi ma sabaq fi ilmihi bil mustafa alladi sabaq ahbatahu wàcce na ko moom suñ borom kan la wàcce aadama xalifatan muy ab xalifa muy kilifaak kaw suuf muy njiitul suuf war koo attee loolu itam teraanga la ndax mënoon na ko fa wàcce mu di jaam wala wàcce ko fi muy mbindeef yu bokk ci yi gën a xeebu waaye defu ko wala xad karram naa bani aadama la wax teral naa bani ñooñu aadama ak aadama yëpp kon mu wàcce yonentu yàlla aadama xalifatan muy ab xalifa di kilifa bi ma sabaq ngir la nga xam ne moo jiitu te la nga xam ne moo jiitu fii ilmihi ci xam-xam suñu borom akub dogalam ci darajaay kan la ko mayee teraanga jooj yi muy njiit ci kaw suuf bil Mustafa ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allazi ma nga xam ne sabaq raw na képp ku dut moom kon maanaam suñ borom ba mu attee aadama jéggal ko waaye nag dana ko dama lay wàcc ci kaw suuf nga doxal ma fa beneen mission def ko kilifa ci kaw suuf muy xalifa yaa aadama inna ja'alnaaka xalifatan fil ard waaw kon mu ngi doon mu ngoog mu dal di wàcc nekk mu jiitul kaw suuf war koo atte ci kan la ko yàlla may loolu mooy ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ngi daane foofu suñu kaddu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu